واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وكرمه ورحمته يقبل اليسير من العمل ويغفر الكثير من الزلات، والصلاة والسلام على من اكتملت برسالته الرسالات وختمت بنبوة النبوات، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu sante yàlla sun borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yu rëy yim ñu xéewaleen di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant sunu yaakaar cheikhuna cheikh ahmadul xadim, di ñaanal cheikh muhammadul muntaqa sun borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu am ngir liggéeyal ko cheikhul xadim sun borom bi sottal lépp, te ñun mbokki taalibe yi ñépp ñu fekke ko. ñoo ngi ñaanal ak ndokkeel cheikh ahmadul badawi ibnu cheikh muhammadul fadal ci liggéey bu rëy bii nga xamee ne sëriñ bi dénk na ko sun borom bi dëgëral ko te kàttanal ko ba lim ci bëgg lépp mu am ko. mbokk yi ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bii ñu dugg di weeru rajab, di weer woo xam ne nii weeru ngëneel la, weer woo xam ne nii dafa bokk ci weer yi nga xamee ne lépp lu ci waay di def ci lu baax lu ne sun borom bi mën na ko ful def ko lu bare bare. kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. mu mel ne nag sunu bayaan bi nga xam ne moom lañ war a def tey jii fii ci jumaay mujammaa Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiya wa takwin, ñi koy taxawu wax ne sunu temu tay bi mooy al infaq fi sabilillahi wa fadailuhu, jooxe ci yoonu yàlla sun borom bi tabaraka wa taala ak ngëneel yi nga xam ne moom la amee. mu mel ne sunu temu tay bi wala sunu waxtaanu tay bi ci loolu lay jëm. mbokk yi, jooxe nag sun ko waxee loolu ci wolof moom leer na, mooy mënees naa wax ne mooy joxe, génnee li nga am génnee ca joxe ca, li nga am nga génnee ca joxe ca, waaye nag nga def ko nag fii sabilillahi, nag def ko ci yoonu yàlla. bu boobaa nag dina am ay ngëneel yu baree baree bari ak lu baree bari loo xam ne ni dina la ca topp, wala dina la ca di nga ca ñëw wala di nga ca jot. te yooyu nag ñi jiitu woon ak it ci fi nga xam ne foofu la ñuy ballwoo te mooy alquran ju tedd ji ak sunna su yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem sëriñ bi, buñ ca delloo dañ cay fekk ay ayat wala ahadis wala waxi sëriñ bi ci ay bërëb yu wuute yoo xam ne nii daf ñuy soññu jëm ci loolu. kon mu mel ne ci xukmu shari'iyya ci joxe moom day mel ne sax lu sun borom bi
farataal la sax ci mboolem képp koo xam ne nii am nga loo mën a joxe yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla sun borom bi tabaraka wa taala fexe leen ba joxe li nga xam ne moom mooy li leen yàlla di jox fexe leen ba génne ca dara ngeen joxe ci léegi nag tamu tayyiba nag mu nekk loo xam ne ni lu teey la lu sun borom bi gërëm la loolu nag ci lislaam dinañ ci fekk yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ci jàngal diñu ci leeralal mook saxaaba yi ridwanullahi alayhim waaye it fii ñu nekk di Tuuba te Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu taxaw ko ànd ko ñim ko àndaloon ci ay jàmbaar mu am ay yoon yu baree bare yoo xam ne nii wane nañ jëm ci loolu mbokk yi joxe nag lu jafe la bokk na ci mbir yi nga xamee ne mbir yi gën a jafe ci doomu aadama muy génnee lim am di ko joxe loolu ci la bokk day mel ne sax mayug yàlla la ci ñenn ñi am na ñoo xam ne ni suñ borom bi moo leen defalee tawfeex loolu mu am ci ñooñu it nag safaan bi la nga xam ne yàlla ci boppam moo leen di bind ñu nekk ay nit ñoo xam ne nii nit ñu nay lañu yal nañ ci yàlla musal ndax cheikhuna cheikh ahmadul xadim ca bam ñuy laabiire yi nga xam ne war nañ koo moytandiku bu baax a baax daa waxoon ne na ngeen nekk ñu tebe waaye bu leen nekk ñu nay mukko moo tax suñ borom bi ci ayatul qur'an yi dañ ciy fekk ay aaya yoo xam ne nii suñ borom bi dafay tudd ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko joxe ci yoonu yàlla lan cay amee waaye li waral nit aaya bi wàcc xam nga ci tafasirul qur'aniya tafsirul qur'an boo koy def dañ lay wax ne la da ci am ci tafasir yi wala ci booy firi dafa am mawdu bu am solo boo xam ne nii asbabun nusul dañ koy tuddee te moom mooy li tax aaya bii ngiy firi li tax mu wàcc ak fi mu wàccee yooyu da caa bokk ci yi nga xam ne ne mënta ñàkk ci boo bëggee dégg alquran dëgg-dëgg am na aaya boo xam ne nii sunu borom bi day wax mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ati habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim wax nañ ne ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ku ñuy wax Abdurrahman ibn Awf ci jamono ji nga xamee ne lislaam soxla woon na lool ay taxawaay yu jëm ci nit ñoo xam ne ni dañoo am seeni alal ñu génne alal ja def ko ci ndax jublukaay ba nga xamee ne moom lañ doon jublu jëm ca te mooy li ñuy tuddee ghazwatu Tabuk ci biir ghazwatu Tabuk Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu dafa dem lim amoon ci alal lépp mu indi xaaj ba bàyyi fi xaaj bi ñëw jox ko yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bim ko joxee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ne ko yàlla na yàlla barkeel li nga indi ak la fa des yàlla na ko yàlla barkeel ginnaaw bi nag ci la sunu borom bi wàccee aaya bii waaye du moom dongit nag moom it bi mu defee loolu Usmaan ibn Awf radiyallahu anhu moom it dafa dem mboolem lépp loo xam ne ni soxla woon nañ ko ci biir xeex boobee moom it mu dem daal di koy defar ba mu njëkk mu daal di koy indi waaye nag fekk ne nag ci lislaam saxaaba yi ridwanullahi alayhim daan jëkkante lu mel noonu
Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu nga xam ne def na ko ay yooni yoon. kon mu mel ne mbokk yi joxe ci yoonu yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy ci lislaam te mooy saxaaba yi ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom la yaroon ba gërëm leen, ñoom ñépp daan nañ def li ni mel, daan nañ yëkkati seeni alal di ko joxe ci yoonu yàlla bu tedd bi sunu borom bi tabaraka wa taala. looloo tax boo xoolee ci Usmaan ibn Awf radiyallahu anhu defam juree joojee nga xam ne defoon na ko tax na wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ak guddi goo xam ne nii dafa fanaane di ko ñaanal. Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali, saxaabi wax na gis na yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama tàllal ay loxoom ca kaw, lam doon wax nag mooy di wax naan gërëm naa Usmaan ibn Affan, yow yàlla kon yàlla nga ko gërëm. wax nañ ne loolu la nekkee di ko tudd ba fajar jot ngir di ñaanal Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ci joxe goo xam ne ni defal na ko tam moom mooy jël li nga xam ne moom na ko wala am na ko joxe ko ci yoonu yàlla bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi loolu ab soññe la ci ñun ngir ñu gën a bàyyee xel ci li ñu yàlla di jox, ñoo xam ne suñ borom bi bu la joxee na nga xam ne lam la jox da ci am loo xam ne nii moomoo ko. moo tax mu naan wa aati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibna sabil waaye nag wala tubassir tabzira. li la yàlla di jox am na ci loo xam ne nii ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw dañ caa am xaq te dañ caa war a yëkkati di leen jox. waaye yemul foofa it, boo gisee it loo xam ne ni dafa jëm ci yoonu yàlla, loo xam ne ni ci yàlla rek a tax ñu di ko woote, loola it war nga caa yëkkati ci sa alal joojee di ko ci joxe. loolu lu am solo la loo xam ne nii lu mat di bàyyee xel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci ay ahadis yu baree bari yoo xam ne ni dafay soññ nit ñi ngir li ñu am ñi di ko génnee di ko joxe di ko def ci yoonu yàlla. moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boo demee ci wasaaya yi nga xam ne Cheikh Abdul Ahad dajale woon na ko, da nga fekk aw bayit bu am solo boo xam ne ni sëñ bi daf ñuy soññ ci ñuy joxe ci yoonu yàlla. mu wax ne walaadimu mooy na nga tax al infaaqu fi sabilillah, di joxe ci yoonu yàlla. dafa wax ne walaadimu al infaaqa fi sabili man lahu al qulubu wal fiaalu fi zaman. mu ne na ngeen taxoom nag di fexe ba di joxe ci yoonu yàlla bu tedd bi, loolu kat lu leen di jariñ la saa su nekk. boo demee ci masalikul jinaan nga xam ne mooy jàngale mbirum tasawuf, sëriñ bi am na ci ay bayit yoo xam ne nii it indi na ko ngir di ñu ci bàyyiloo xel. wax ne amma tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. joxe ak saraxe ñaar la yoo xam ne nii nit ki bu koy def saa su nekk na xam ne am na aw yiw wu rëy rëy woo xam ne nii mu ngi ko cay am. mu wax ne nag bittifaaq la nag, loolu nag day mel ne ñëpp ci dëppoo ci ne moom képp ku koy def ku ne da nga ci am aw yiw wu rëy rëy. ci la leeral nag ngëneel yi, maanaam ki nga xam ne dafay joxe ci yoonu yàlla, ngëneel yi nga xamee ni mënees na ko caa fekk wala mënees na ko caa am. xam nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara, am na ko yàlla gën a dëgëral te gën koo kattanal. bu ñu xoolee ci ab jotaayam booba léegi mi ngi ci soññ fii ñu nekk ci bërëb bi moo ko jiitu. gis nga daara ju tedd ji nga xam ne da ko woote woo mboolem murid yépp ñu ñëw kenn ku nekk ñëw indi ci sa wàll. mu taxawal ko ndax bokkoon ci naal yi nga xam ne Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bàyyi woon na ko fi. ndax ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso ba wax nañ ne yam fi bàyyee woon
ab daara joo xam ne ni daara ju ñuy jànge la waaye tamit jumaay Tuubaa ji ñu taxawal ko boo xoolee gis nga sëriñ bi mu paree ci daara ji gis nga lim woote fan yii ñi ñëpp ñu di ko dégg te moom mooy jumaa ji loolu nag war na kenn ku nekk ku dim murit ku ne mu gën cee bàyyee xel xam ne lin ko jox am na ci loo xam ne ni nag na xam ne moomu ko war naa tourné waat joxe ko ci yoonu yàlla rawatina na ci li ko sëriñ bi di woo ndax yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne nii ci doomu aadama yi rek lay jëmi jiwaat waaye nag yàlla rek a tax mu di ko def ndax li muy woote wootiwu ko ngir boppam waaye da koy woote ngir nit ñi da koy woote woo ngir yóbbuwaat ko ci yoonu yàlla am njàng xam ngeen ne mënut a ñàkk ci doomu aadama bi te doomu aadama bi bala moo jaamu yàlla faw day xam yàlla ba pare ndax loolu xadiisul qudsi la boo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali faarifuni qabla an taabuduni suñ borom bi ne na ngeen ma xam njëkk ngeen may jaamu oto sëriñ bi mu toogee ci wàllum nu ñuy def ba jàng ci la taxaw ba noppi bi mu ci taxawee nag mu war a jëmu nag ci nu ñuy def nag ba jaamu ko nag te ñi niñ koy jaamu nag ñu xool na mu gën a rafetee ñu defal ko loolu moo tax mu woote waat ci jumaay Tuubaa ji ne nañ ko taxawalaat nañ gën a xool nu ñuy def ba mu gën a rafet ñu defal ko loolu nag mbokk yi képp ku di murit ku ne na xam ne war na caa aw sasam war na caa tàbbi bu wér a wér njëkk koo def Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim defoon na ko fii ci Njaaréem waxoon sasoon ñetti dërëm la waxoon ca jamono jooju mag ñi ñoom ñëpp kenn ku nekk defoon nga ci sa kem kattan am ñoo xam ne nii lañu tollool lool lañ am bul xeeb mukk li nga am nag ak loo mën a am bul ko xeeb jël ko nga dugal ko ca tax xam ne la nga am wala la ngay joxe aw yiw wu rëy rëy dong moo la cay fekk ndax sëriñ bi leeral nañu ko ci Masaalikul Jinaan wax ne fadailul infaqi wa tasadduqi kathiran jiddan ala al muttafiqi mu ne faa'iluha yajlisu fi dhillillaha qabla qada'i al xalqi azzim sha'naha wala azzama sha'naha ki nga xam ne dafay def lii mooy di jooxe di jël xaalisam di ko def ci yoonu yàlla nga xam ne am na ker goo xam ne nii bu ëllëgee yowmal xiyaama ker gu jafe goo xam ne nii nit ñi dinañ ko bëgg lool te duñ ko am mooy bis ba nga xam ne bis bu tar la nga xam ne suñ borom bi dafay wàccee jant bi mu tàng jër kiy génnee xaalisam nag di ko joxe ci yoonu yàlla kooku bu ëllëgee ker gi nga xamee ne ñëpp dinañ ko soxla moom dana ca am bu wér a wér te it ay mbiram day gën a màgg rek mooy bis ba nga xam ne moom la suñu borom di wax naan yawma laa zilla illa zilli bis bi nga xam ne da amul benn ker bu dul keru yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala waaye tamit nag ki nga xam ne day génnee di joxe it sëriñ bi nee na wa annaha biha tudaawil marda ki nga xam ne dafay joxe ci yoonu yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala di génnee ay sarax na xam ne it saa yu feebaree bu ne loolee mu génnee joxe ko mën naa wéral ak feebaram bu wér a wér waaye it wa taghfiru zunuba day jéggale it ay bàkkaar gis nga Usmaan ibn Affan nettali naa ko léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon fanaan ngir di ko ñaanal kon yow mi def loolu na nga xam ne bàkkaar bu am lum rëy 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 yàlla mën na laa jéggal ci génnee gi nga génnee ci sa alal joxe ko Abubakar Siddiq nga xam ne moom waxuma la génnee tuuti waaye lépp la far génnee ko dem joxe ju ko kon nag yow mi ko am na nga ci gën a bàyyi xel bu baax a baax joxe ci yoonu yàlla mbokk yi tutahhirul maal dafay laabal alal waaye tamit nag wa tadfa'ul balaa nit ki xëy na am na balaa bu war a ñëw ci moom mu génnee sarax wala mu génnee dara loo xam ne nii ci xaalisam la joxe ko ci yoonu yàlla loolu mën naa tax loolee bañ a yegsi ci moom waaye wa kullu amradin wa fiha yujtala sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne it nag mbooleem feebar yi tamit nag yi nga xam ne dafay dal doomu aadama di ko gaar bu génnee alalam joxe ko wala mu saraxe ko def ko ci yoonu yàlla loola it mën na ko ci am muccal bu baax a baax ci feebaram yooyu nga xam ne da koy am ba léegi mbokk yi joxe dina waral dugal ci
maanaam xolul nit ñi aw yiw nga xam ne nit ñi dañuy am ci yow ak yiw gu rëy rëy di am ci yow mbégte saa yuñ la xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne tahaaddu tahabbu dee leen joxante addiya di génnee di joxante loolu dana tax ngeen soppante bëggante ci zahir rek da ngay gis ne ki lay jox moom ala kulli xaalin saa su nekk da nga koy ñaanal ngir mu amul yiw waaye amul barke it waaye gën a am xéewal joo xam ne dina tax bu ñëwee mu mën laa jox ba tax li nga am lum tuuti tuuti bul ko xeeb am na koo xam ne nii amul li nga am te yaa ngi koy gis te da nga koy romb it nag te leer na la naññ ne li nga am ni amu ko kon nag loolu ngir yooyu rek ngir yi ma tudd nii yépp war naa tax nga di ci bàyyee xel di ko joxe loolu nag ba léegi it ci joxe it mbokk yi dafay tax xéewal ji nga am sax nag mu yokku nag ndax sëriñ bi wax na ne wa saati rizqi wa fiha baraka maalin wal amni min jamii al muhlika ki nga xam ne dafay génnee alalam di ko joxe li ci lim cay amee moom mooy xéewal ji day yokku muy yaatu lool ba sax du xam maanaam alal ji muy am fan la koy jëlee te dara warulu ko lu dul nag di génne di joxe rek alquran moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yughlifuhu wa huwa ghayru raziqina yi nag nee na lépp loo joxe sun borom bi ci boppam moo lay wuutal loola dollil la ca moo tax li nga am mbokk yi dee ko joxe ci yoonu yàlla sun borom bi tabaraka wa taala dina tax sa alal laab comme ni ma ko waxee dina tax sa alal am wërsëg bu yaatoo yaatu waaye li ci gën a neex rek mooy nag nit ku la gis du la yéene sarax ne kiy joxe foo fekk kuy laaj ak kuy joxe dañuy wax ne kiy joxe moom kenn du ko yéene sarax saa su nekk rek moom nit ñi buñ ko xoolee sax dañuy defe ne am na alal ju dul jeex te baraka rek ka fa nekk rek muy barke bari waa na ñoo xam ne nii fi mu ne bu sëriñ bi laajtee wala dara wala buñ gisee dara dañuy génnee liñ am joxe ko te wallahi boo xoolee ci biir nag seeni poos bu boobaa day widd maanaam mën nañoo bañ a denc dara waaye doo ko xool mukk ba sentir ci ñoom ne lii am nañ ko loolu nag mooy baraka nit ñi nag léegi moom dañuy xëttante woo ak fuugarante woo ci ne maa la ëppale wala maa la war a ëppale wala maa ëppale compte wala xeet yi demee noonu waaye loolu lu mat a daw la mbokk yi kon nag ñu ngi ciy bàyyiloo xel suñu bopp di ci bàyyiloo xel mbooleem ab jullit di ñaan yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dëgëral ñu te kattanal ñu te def ñu nekk dëgg taalibey Cheikhul Khadim loolu nag mooy lu sëriñ bi woote moom xamatuñ leneen moom maanaam li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim waxoon ci sifaatu saadiqil murid wax ne summa imtithaali amrihi haysu warat mooy maanaam di jëfe ay ndigalam fu mu fi mën di rotee nag loolu yàlla nañu ko yàlla defal in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi